ci jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel surtout notre plateforme fu ci mel ni Actubuzz TV People 24 Sene Info 221 amoon nañu mbégte vraiment di jàkkaarloo ak yéen mën nañ ne que ñu jàkkaarloo duñ leen ko présenté muy def liggéey bu am solo ci diwaanu réew bi di def ay révélation yoo xam ne mën nañ ne kenn mënu ko teggi balaa ñoo dugg yaatal dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne defe naa ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu ay plateforme auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si Muhammad di naan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulillah di nuyu sama sëriñ Fallou Mbacké docteur di ñaan réewu Sénégal bi yàlla na ñëpp am jàmm aywa bismillah macha allah mu nekk lu am solo wax naa leen ko léegi cheikh bi vraiment duñu tàyyi di ko jël si ndax révélation yi am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaanu réew mi danañ waxtaan ci kaw ki nga xam ne moo di décès Eva ki nga xam ne moo di séduction danañ waxtaan ci avenir ki nga xam ne moo di Diop de danañ waxtaan ci ki nga xam ne moo di Sonko ak Diomaye laataa ko ñuy yaatal ci lu bëree bëri cheikh bi dëkk bi yëngatu na de décès Eva ki nga xam ne moo di séduction lan ngañ ci mën a wax coow li bëri na daaw waaw coow li de bëgg na waaye sama waxu démb mooy sama waxu tey doomu aadama yi nañu bàyyi wax ju ñaaw Eva faatu na yal na ko yàlla xare àjjana ak mbogam képp ku mu fa fekk mais daal dama ne woon bakki Démo Ndiaye bépp sëriñ bu taxaw ne Eva dañ kaa sànni kot sëriñ bu boo ko ñemee nee ko waxoolu am àdduna bii ñu ne doomu aadama yi dañuy fàtte yàlla Eva àppam moo jot suñu borom jëg na ko nañu bàyyi tuumaam ndax dégg naa ay nit ñoo xamante ni si boppam nee nañu sax Mame Ndiaye bokk na si ñi nga xamante ni ñoo éliminé Eva loolu képp ku ko wax fàtte nga mbirum suñu borom yàlla mooy xool lu ko soob def ko si as jaam doomu aadama yi nañu bàyyi xel loolu lu am na yàlla moo ko dogalee nii képp ku am lu nga metti da ngay karaame suñu borom Eva mi nga xam ne dafa jàppoon ëmb suñu borom jëge ko fi jëge fi doomam kon loolu rek ku mu yeewu dara dootu la yee mais cheikh bi Mame Ndiaye ban état la war a nekk ndax tey ku ne xam ne li ci nga xam ne moo di dee ñu ne la yaa sànni doomu jàmbur li nga xam ne moo di korte wax jooju nekk na lu rëy de cheikh bi loolu amut Mame Ndiaye ku képp ko xam si liggéey nga ko xamee ak jëf lu baax Sénégal dañoo yow ju koy naafeq tàmm nañ saa yu problème amee kenn ku nekk da ubbi sa gémmiñ di wax askanu Sénégal waxta baaxee noonu de réew mii réewu jullit la nekkuñu ay jaahil gis nga askanu Sénégal dañuy lekkante comme ay jën tey jii Sénégal yi boo ngeen booreewoo ñoom ñëpp si benn cin jarul ngay ub cin bi nag kenn du génn doomu aadama dañuy lekkante comme ay jën Mame Ndiaye soo xoolee fu mu sosoo nga xam ne kii nit ku baax la te doxul si dangay ñàkk fayda xamul lu bon du wax lu bon kon nañ bàyyi yàq der bàyyi doomu jàmbur waaw mais sëriñ si nga xam ne vraiment ñoo gëmloo ki nga xam ne moo di Eva séduction booy xool récemment Adamo bu génn bi mu génn nee na yor na li nga xam ne moo di sax ay audio ndax li koy génn àdduna moo tax bugg ko sax teg déjà kaddu yooyu noonu mu nekk lu doy waar nag nga ko gisee kaddu yooyu kaddu ñaaw la mais dama ne gis nga coow lii buñ ko gaawul fay gis naa jigéen ju siiw yoo xamante ni dina si porte plainte sax Cheikh li nga wax rek na de wallaay ansi nit ñi di yëg di wàcc lu am na dañ ko jéem a nës-nësal kenn ku nekk soo xëyee nga nekk si li nga wax Cheikh bi dégguma la da nga ne jigéen ju rëy porte plainte gis naa coow lii buñ ko fayut ñu ngi tuumaa jigéen joo xamante ne buñ ko bàyyiwul gis naa ëllëg nit ñi di yëg di wàcc porte plainte mbirum plainte di si feeñ Cheikh bi li nga wax nii rëy na de as goo kenn du ko tuumaa rawatina ki nga xam ne ndeyam dafa liggéey si kër baayam yaa ngi may dégg dama ne Mame Ndiaye savon si boppam jëful lu bon waxul lu bon nañu bàyyi tuumaak nit as ko kenn du ko tuumaak mais dama ne nga coow lii buñ ko fayut gis naa ëllëg mbirum perante di si feeñ lii ma wax ne ku mu neex na ko bind man maay wax ak yow lépp lu ma nga mënti wax soo gisul lépp it am na loo xam ne gis nga ko mais est-ce que nekkul tamit cheikh bi Mame Ndiaye moo xaw a mën nañ ne dugal li nga xam ne moo di boppam ak lu mën a xew ndax gis nañu avant Eva di wàññeeku seen coow jógee ci moom ay bébé Eva ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye ba ay wax yu ñaaw jóg ci est-ce que nekkul tamit moo xaw a dugal li nga xam ne moo di boppam cheikh bi dama ne nga Mame Ndiaye mosut a dugal boppam si dara Mame Ndiaye mosut a dugal boppam Mame Ndiaye nekkul moom kese nga fi jote na fi ay nit da nga yaakaar kii faatu ba ki Démo Ndiaye dafa bàyyi boppam bàyyiwut boppam de dëgg la kon nag yàlla moo ñëw ak ndogalu boppam
lu am na nañu rafetam bàyyi wax ju ñaaw waaw mu nekk lu am solo muy Serigne Mara bu Serigne Fallou dégg ngeen ko li mu wax ci kaddu yi ci décès wu ki nga xam ne moo di Eva wu séduction mu nekk lu doy waar di ko ñaanal suñu borom xaaree ko li nga xam ne moo di àjjana kaddu yi ñaaw yi nga xam ne vraiment jub nañ si yàlla na yàlla tappaat xol yi ñu mën a concentré wu si li nga xam ne mën naa ne moo di suñu avenir mais Cheikh bi dañuy dugg ci beneen ponk vraiment mu nekk lu am solo ñu gis la sa ànd ak ki nga xam ne moo di Diop 2 sénégalais yëpp di ko rafetlu te gis nañ ne depuis Diop 2 bi mu commencé di bëree depuis ba nga koy dala ñaanal Diop 2 ngem moom laalu li nga xam ne moo di suuf tey lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne sa relation ki nga xam ne moo di Diop 2 rek mu nekk nit ku baax waaw ku am yar ku am teggin ku respecté ay nitam Diop 2 de fii ak maa ngi koy yor sama loxo bii gëm naa ne fii si askanu Sénégal pour ngembam laal suuf dina jafe moom Diop 2 si boppam ndax bu dul dara ngémbuur ngémbu gone ngémbu mag la ngémbu dëgg la ma taxaw ne gone moo koy tëkku ma nga koy daan kon daal Diop 2 da moom sama Diop 2 waaye na gën a respecté ay entraînement wam gën a xool bu baax fu muy teg tànkam ndax ndaw boo sóoboo si dara àdduna jox la bopp da ngay xam sa bopp moytu jigéen dëgg la mu nekk lu am solo pour mbokk yi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel gis ngeen numéro yi noonu di affiché ci baax d'écran bi moo nekk ay numéro bu ci mel ni 76 357 12 50 70 876 72 37 Cheikh bi dañuy jàll ci beneen ponk bu am solo rek mu di relation ki nga xam ne moo di Sonko ak ki nga xam ne moo di Diomaye ku ne gis na réew mi ni muy doxee ñu ne woon Sonko tey du nekk li nga xam ne moo di président mu jël affaire yi jébbal ko ki nga xam ne moo di Diomaye taxawaayu dëkk bi ak diggante Sonko ak Diomaye rek nag nga ko gisee rek waaw dangaa fàtte lu ma nga waxoon jamono yee ñu génn at bee si ginnaaw ma ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye ma taxaw ne gis naa ñu changé seen xaalisu dëkk bi maa ko njëkk a taxaw wax si internet bu Sénégal ba tey juguma si waaw ma taxaw ne Diomaye bu wàccee Sonko mooy yéeg lii ma wax ni nit du ko dindi ci kër àdduna askanu Sénégal déglooti leen lii ma ngeen wax dama ne Diomaye yooyu Sonko mooy Diomaye waaye nag ay nit ñi ngi joxe ay milliards pour jéem leen a séparer waaye ànd boobu àndu yàlla la doomu aadama yi nañuy jëf-jëf ju baax di wax lu baax di def lu baax ñaar ñii nga xamante ni yàlla dafa gën a teg si réew mi nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey bis bu ñu leen bàyyi ak seen conscience tranquille réew mi dina neex xool yi féex askanu Sénégal ñëpp dund si naataange waaye nit ki doo ko jox réew bis bu yàlla sàkk nga koy surveiller réew du baaxoo noonu waaw comprendre naa ba réew du baaxoo noonu mais est-ce que jàpp nga ni tey ñoom ñu ngi koy tekk ci li nga xam ne mën naa ne moo di yoon nañ leen may temps ndax réew boo ko yoree fekk ay nit yàqu ko yow lu nga war mooy defar waaye ñi ngay defar seeni réew nañ la bàyyi nga liggéey mais jox nga réew di nga xokkatal kenn du def loolu mais réew mi dina neex Sénégal dund bi wàññeeku courant bi doy lu yaa si sax wàññeeku dëgg la ndax Diomaye mii liggéeyu foowut day liggéey te yërëm na askanu Sénégal ndax séeréer la te séeréer du wax waaw mu nekk lu am solo pour mbokk yi ñu bàyyi xel ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko dégg ngeen Serigne Mara ni mu ko waxee nañu leen may temps ñu bàyyi leen ñu liggéey moo gën pression bi nga xam ne ñu ngi leen koy teg Cheikh bi du ñàkk tamit danañu dugg ci mën nañ ne liggéey bi wàllum seet lan nga ñu ci mën a wax bu ñu jógee ci seet tamit danañ dem ci yenn ponk yi sëñ bi seet mën nañ ne dëkk bi bu ñuy wax yaa ci mën lool ndax defe naa ne lépp loo mës a wax as nit man mii fekkee naa ko te teg naa ci sama bët du benn yoon du ñaar yoon ñi lay seetaan lan nga leen wax ci li nga xam ne mën naa ne moo di seet dama ne hôpital bi boo fa demoon balaa ñoo xam sa jàngoro dañ lay seet ba pare dëgg la nee naa nga seetu xam ne bii ma yow 16 buntu la te buntu bu ne ak noo koy duggee dëgg la damay seete si xam di damay seete si moso bu xonq damay seete si kurus damay seete si kaamil alxuraan damay seete si xam-xamu ba doota nee naa la damay xool nit ki si ay ñaari bëtam wax ko loo xamante ni luy tàkk te du fay waaye dama ne képp koo xam ne aajoom nag naa faju maa ngi ñaan yàlla na gisanteeg man waaye képp koo xam ne aajoom nag da faju yàlla bu mu gisanteeg man lii boobu ba tey maa ngi koy topp di ko wax dëgg la yoruma loo xamante ni yëfu gone na yëfu mag laa yor dëgg la ndax ba gëstu xam-xam jotee damaa dem ay dëkk ak dëkk gëstu xam-xam seet askanu Sénégal fii gisuma ku ma fi yéen moom gis damaa peeg seet xam buntu seet yëpp ba pare mën ñaan yàlla jubóog suñu boobu subhaanahu wa taala waaw wàllum kayit loo mu ci mën a wax tamit dama ne nga ñu bëri nekk nañ bitim réew di déposer seen këyit ñu ngi université dëgg la
képp koo xamante ni jëflante naa ak moom ci mbirum këyit nga jox ma sa xaalis ma xool sa burdu xool sa rawaan xool ban sarax laa nga génneen su ma nga dugalee xalwatu ci kàttanu yàlla nga jot say këyit waaye ñu nekk bitim réew dañu ngi sa ngéem di bëgg a dee si sëriñ yi nekk Sénégal da ngay nekk bitim réew yónnee sa 4 millions sëriñ ba jot xaalis bi bolekee la pour nga jot ko sax day doon problème mu nekk jëf ju ñaaw képp koo xam ne da ngay ñaan yàlla yow sekk sarat fatiha di ñaan yàlla saxal si njub ndax góor du ñiitaatu boon ñu nekk bitim réew génneel nañ leen ñuy fanaan si mbedd yi te kenn yóbbu leen ko dul sëriñ yi xam nga loolu ndeysaan ay waay Cheikh bi yaa ngi wax lu doy waar de da ngay nekk bitim réew doo gis nday doo gis baay dugg si internet bi gis sëriñ wóolu ko lool jox ko sa alal mu bloqué la lu mu la mënti wax du ko gis doo ko gis man de dama ne woowuma kenn sama bopp waaye damaa ànd ak yàlla képp koo xamante ni sama wax doy na nga bu ñu jëflantee si màggum yàlla doo ko rëccu résultat këyit lu ma si xam am kenn xamul nu mu toll nga nekk bitim réew nekk si ay jafe-jafe bu ñu déggantee suñu borom faj sa aajo waaw mu nekk lu am solo muy Serigne Mara bu Serigne Fallou Serigne Mara ñu dem ci beneen ponk mën nañ ne xale jigéen yu ci bari faru rab solal na leen ak ñi nga xam ne tey jii nii bëgg nañu am li nga xam ne mën naa ne moo di doom mu tëleen lool lan nga leen di jagleel rek fi nga xam ne mën naa ne moo di Signal plateforme nañuy muur seen bopp yi bàyyi di soxlu gàtt dëgg la moytu di sangu timis wala sax njoorloo dëgg la jigéen ji nga xam ne da ngaa am rab bu ñu jëflantee rab boobu nga tàkkali koog moom nee naa ba tey rab boo koy faj si alxuraan nga koy fajee ak sunguf waaye doo ko tuural deret ndax soo tuuralee deret rab boobu da nga koy samp si nit ki ay waay am nañu bëri yoroon nañu rab ñu dem tuuraleen deret rab ba gën a samp si ñoom mënatu génn am na rab yoo xam ne dañoo daw ba dugg si jëmmu nit ki yooyu bu si nekk nag da nga koy xool ndax jinne boo gis am na njiit am na ku ko seefe waaye koo xam ne da ngay daani rab wala ngay sañe wala soo ëmbee ëmb ba di yàqu daal am na si ay secret yoo xamante yu ndaw ndawaan daal bu ma ko joxee ba nga sangoo nga tàkkali koo rab waaye lépp rek si kaw yàlla ànd si ndax yàlla mooy bu mi te lépp lu am yàllaa ko amal lépp lu nekkit yàllaa ko nekkal waaw mu nekk lu am solo mi Serigne Mara bu Serigne Fallou mën nañ ne bu ñuy waxtaan ak moom sax du ñu bëgg vraiment yëkkati li nga xam ne moo di jotaay bi mu nekk ay kaddu yu am solo ndax wax naa leen ko léegi ñun képp koo xam ne rek mi ngi jàll fii nii depuis ba ñu deflanteeg moom amul kenn koo xam ne mës nañoo woo ne ñu Serigne Fallou mës nañ koo woo mu def ñu naka su dul noonu ak yooyu noonu donc moo koy ñuy bàyyi xel rek suñu ay plateforme ku bëgg a jokkoo ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Serigne Mara bu Serigne Fallou nga woote ko ci 76 357 12 50 moo di 70 876 72 37 Serigne bi amoon nañu mbégte vraiment di jàkkaarloog yow bu nekkee am na lenn loo xam ne tey jii nii ba naa ne bëgg nga ko wax te laajuñ la ko nga jagleel ko mbokk yi nga xam ne rek vraiment ñu ngi bàyyi xel saa su ne am na góor ñu bëri ñu ngi foowee seen bopp waaw boo ñu dugg si biis yi di sësu xale jigéen mu di wàllum ngóora muy wàllum ngóora waaw am na ñoo xam ne ñuy foowee seen bopp ba seen aw ngay dellu yor naa si ay sunguf yor naa fi ay fas boo doon tëddal sa soxna di gaaw a daanu su ma ko joxee samay fas boo samay sunguf nga tàkkali koog loolu waaye góor ñi nañu yëgam jigéen ñi bañ di toogaxal jigéen dëgg la jigéen ji nga xam ne gisul ndeyam gisul baayam ñëw si yow jëm kaa jàpp ngi jëm yaa Rasulillah waaye ngay naxtaan jigéen ba takk ko soo jógee di ko torturé ñaaw na si doomu jullit dëgg la waaw moo di wàllum ngóora bi dégg ngeen ko ni mu ko waxee noonu Cheikh bi amati naa mbégte de di la dalal mën nañ ne duñu tàyyi di ko def dinañ fi faral di ñëw saa su ne pour mën nañ ne jël la sax dafa yombut defi boobaa léegi ñu ngi lay woo li nga xam ne moo di téléphone ndax liggéey bu am solo wala mën nañ ne jàpp bi nga xam ne vraiment def nga ko actuellement mais dinañu fu ñëwaat gën a waxtaan ak yow pour mbokk yi nga xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu ay plateforme ñu bàyyi la rek nga joxe li nga xam ne mën naa ne moo di kàddu gu mujj gi maa ngi ñaan askanu Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm amiin waaye am naa lu ma gis si réew mi de Cheikh bi lan la Dakar muy am tàkk-tàkk bu metti bu fay am biir Dakar si biir nawet bi Cheikh bi li nga wax ni doy na waar de jigéen ju siiw muy yéeg di wàcc si mbirum yoon si li nga xam ne dañ ko kaa tuumaal muy porte plainte ay nit ñuy yéeg di wàcc Cheikh bi li nga wax ni doy na waar de ma gisaat keneen ki nga xam ne dafa feeñ si réseaux sociaux yi muy faatuwaat parce que na Sénégal di dundaat si naqar Cheikh bi li nga wax ni doy na waar de gisaat naa li nga xamante ni góor la muy Fallou Fall ñu tuumaaloon ko tuumaal bu ñaaw
ñu koy atte muy génn askanu Sénégal di dundaat mbégte di ñaan réewu Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm amiin di nga ñaan sa site bi yàlla na raw bépp site amiin si dooree wakkaana xaqan xalay naa nasrul muminin amiin si kattanu si Ahmadou Bamba amiin waaw pour mbokk yi ñuy bàyyi xel rek noonu gis ngeen ko noonu numéro yi di affiché ci baax d'écran bi moo di Serigne Mara bu Serigne Fallou moom la ñu dalaloon danañu continuer vraiment di bégtal leen lépp loo xam ne rek yéen a ngi koy soxla di leen jox dig daje xam naa ci yeneen ak yeneen jërë ngeen jëf